ne moo di Edmo. C'est très simple en fait. am na ñu naan ay la du A. waaw en fait xam nga avant de ba may créer tour bi à la base prononciation wu A laa bëggoon andi. ok Edmo mais gars yi Admo la ñuy faral di wax. parce que c'est écrit Admo. c'est waaw ADMOW. léegi am na ñoo xam ne tam am na ñoo xamante ni dañ ko daan bind ak benn ED comme par exemple Edmond quoi. Edmond ok voilà donc benn éclaircissement la woon par rapport ak loolu noonu rek quoi. du dara c'était juste pour wan gars yi que ni tur bi nii lañ koy bindee ak nii lañ koy waxee. d'accord donc c'était un peu ça quoi son bi. voilà. léegi par rapport ak Djilo Bodji bon Djilo Bodji ba may def son bi ak ba ma koy xam sax yàggul. c'est juste parce que c'est un gars boo xamante ni si dafa defoon benn affaire boo xam dafa ma marqué woon. et en retour ma waroon def benn son pour Lions yi ma ne ko son bi yow laa koy moom laa koy dédié quoi en quelque sorte. tu vois un peu donc jour anniversaire am la woon mu jël sama son Happy Birthday mu def benn collage dugal ko Instagram affaire bi ça m'a touché. et puis son bi ji ko parce que dañ ko door après ñu ko commencé di ko dégg. voilà donc ñu bëri nag bon lu ne dégg naa ko ci ñi naan ay day Samba Mbayaan ñi naan. donc kenn amatul droit woy sa doomu ndey wala ko genre affaire yu demee noonu non su ma doon Samba Mbayaan am na ñu ko gën a taxaw foofu sax ci ñoom laay dem parce que tamit moom défenseur la donc mu nekkoon benn gars boo xamante ne si franchement dafa flexible ñu waxtaan affaire yi fluide quoi. après noonu boum c'est parti quoi noonu après on a commencé à vraiment di déggante di waxtaan ak yu demee noonu. après noonu sax. franchement ma dem ci tanière bi gis fa yeneen gars yëpp ndeke dañ may cons ay Idi Gana Gueye ay Papis Demba Cissé gars yooyu noonu yëpp bon seen ñenn ñi sax sama son moo nekkoon seen sonnerie téléphone donc xam nga loolu dafa neex quoi. mu nekk plaisir. voilà donc c'est juste ça quoi. pas que dañoo bokk man ak moom wala genre affaire yu demee noonu mais voilà musique moo ñu boole rek. ok